ci benn village amoon na fa benn góor gu tudd aadi góor gu màgget yoroon alal ju bari ay nag ak ay xar benn doom rek la ko yàlla dénkoon muy fàllu di xale bu ndaw bu am fukki at benn doom ci baayam bu ko daan jàppale ci càmm gi. Fàllu yóbbul nag ya ca gétt ga dama bëgg a noppalu tuuti. waaw baay. man aadi jaxle naa lool ndaxte maa ngi jëm mag sama doom ji nga xam ne mooy Fàllu yërëm naa ko lool ndax alal ji ma am ñépp a ci teg seen bët te sama wér gu yaram demeetul noonu li ma fi desee ci àdduna bëreetul sama doom Fàllu su ma deewee kan moo koy conseiller ngir dex yu bon yi nga xam ne ay lor ñoo fa nekk nit ñu soxoñ ña dafa def ay njabar ngir yàqal ma ay jaan ak ay lor ñoo fa nekk dex yooyu naka la ko sama doom mën a xàmmee ngir moytu ko. waaw baay ana fan nga jëm naaj bu tàng bi. waaw sama doom maa ngi ñëw léegi duma yàgg. baax na kon baay. waa xanaa kii di dem du góor gi aadi. moom la kay. waa kon paa bi deewagul ba léegi. ak njabar yu bon yi ñu ko def ci àll bi yépp ba léegi deewagul. dee rek doyul ci moom faw rek bu deewee doomam ji topp ko dee ànd ak moom bu deewee dinañu mën a am pexe dem ci njabarkat bi mu dimbale ñu njabaral ñu dex gi ba doom ji bu ko jegee daldi dee ginnaaw gi nag ñu taxaw temm ci donn alalam ci. nuyoo naa la yow dimb gu mag gi. fay naa la nuyoo yow góor gi aadi góor gu baax gu am kóllëre waay. tey nag dama ñëwoon ngir wax la sama soxla. ban soxla yow aadi. sama wér gu yaram demeetul noonu ma yëg ne léegi tey ma faatu bëggoon laa dénk sama doom ji ngir nga koy conseiller mu moytu meññeef yi ñuy posone ci àll bi. dégg naa la aadi man nga maa wóolu bàyyil sa kóolute ci man dinaa ko sàmm bu baax a baax yow góor gu baax gi. yow sama doom maa ngi toll ci sama dund gu mujj tawat gi sonal na ma dénk naa la garabu dimb gi del dem mu lay conseiller. dégg naa la baay. sama doom Fàllu toll naa ci waxtu wi may tàggatoo ak yow sama doom. papa fan nga jëm. sama doom dénk naa la yàlla. non papa waay sama papa waay papa. ginnaaw loolu la xale bii di Fàllu jëfee li ko baayam waxoon balaa dem sàmmi jur gi mu dem gisee garabu dimb gu mag gi ngir waxtaan ak moom laaj ko conseiller. nuyu naa la yow dimb gu mag gi. delloo naa la nuyoo yow Fàllu sama doomu wëllëre. ana lan moo doonoon say tànk yan yitte nga amoon. sama baay daf ma laa dénkoon yow dimb gu mag gi xelal ma fan laa war a yóbbu samay jur tey ndax ma yóbbu leen ci àllub ndaayaan bi wala àllub kaañ bi. yow sama doom Fàllu yóbbul jur gi ci àllub ndaayaan bu leen yóbbu mukk ci àllub kaañ bi tey àll boobu wóorul te nga moytu bu baax garab yi ne ci yoonu àllub kaañ bi dañ ko posone bu ci lekk mukk. jërëjëf dimb gu mag gi ba beneen yoon. ba beneen yoon Fàllu.
noonu nag la fàllu moytoo yoon yu bon yi ak garab yu bon yi ñëw ci dex gi gën muy dexu ndaayaan mu sàmm fa juram nàndal fa ndox ay nagam delluwaat këram. waaw lan moo xew mais li mooy lan xale bi deewugul ba léegi. ñàkkul ne am na ku nekk ci ginnaaw xale bii di ko xelal nañu dem seeti njaberkat bi ngir mu leeral ñi mbir mi léegi-léegi. lan. garabu dimb gi. waaw garabu dimb googu dey mooy xelal xale bi. topp leen ma. noonu nag la nit ñu soxor ñi dagg garab gi ba noppi daldi koy lakk. ca ëllëg sa suba teel fàllu xëy ngir dem laaj garabu dimb gi xalaat fan la war a sàmmi tey. dimb gu mag gi fan nga nekk. waa ana dimb gu mag gi fan la nekk. moo ne day bërëb bii la daan nekk. sunu waa dëkk bu soxor bi xam naa ne ñoo la sàkkal pexe. yow dimb gu mag gi wax ma fan lay sàmm sama jur gi tey. ma yóbbu leen àllub kaañ wala ndaayaan. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ngir mën a xaar suite bi fan la xale bu yaru bii di fàllu xale bii déggal ay waajuram dégg ndigalu baayam génn àdduna du yaay du baay du kenn moom rekk ak jur gi ko baayam dénk mu war ko sàmm. waaye dëkk bi am ci ñu soxor lool di ko fexeel moom fexeel baayam ba baayam génn àdduna ñu bëgg ko cee teg moom ngir lan ngir donn alalu baayam ji. ginnaaw bu ñu sàkkalee pexe garabu démb gi fan la fàllu di mujjee ak waa dëkk bi. noonu la xale boobu di fàllu jaaxle lool jooy jooyu metti lool ndax lan ndax xeex bi nga xam ne waa dëkk bi ñoo ngi ko doon xeex baayam di ko liggéey di ko njabar di ko sotti ci dex yi nga xam ne ñoo nekk ci tund wa ngir baay ji mën a loru ba ñu mën a jël alalam ji ndax góor gi nga xam ne mooy góor gi aadi dafa yoroon alal ju bari pàppay xale bii di fàllu. fàllu nag mooy benn doomam nekk xale bu ndaw jamono yi baayam gi ne àdduna garab gi ko baayam bàyyi loon muy garabu dimb gi daan ko xelal garab googu la nit ñu soxor ñi dagg ba noppi daldi koy lakk. fàllu bi mu xëyee ñëw ci àll bi ngir sàmm ay juram fekk nañu dagg garab googu ba noppi lakk ko xamul ana naka la war a def. noonu nag mu daldi wax ne xam naa ne nit ñu soxor ñi ñoo dagg garab gii. yow dimb gu mag gi xelal ma wax ma fan lay sàmm sama jur gi te dexub ndaayaan wala àllub kaañ. yow Fàllu xale bi yaru bi déggal sa way jur. Fàllu yóbbul sa jur gi nga sàmm leen ca dexu kaañ ga tey foofu baax na. jërëjëf yow pitax mu ndaw mi. noonu nag la xale bu yaru boobu di fàllu daldi dox wéyal aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy ca dexu kaañ ga ndax foofa kat mooy bërëb bi gën a wóor. ginnaaw bu ko pitax mu ndaw mi xelalee dagg nañu garab bi waaye yàlla tàggat na pitax mu ndaw mi mu ñëw daldi koy xelal wax ko fi muy jaar ba du àgg ca lor yooyu nga xam ne moom la nit ñu soxal ña def jëmale ko ca moom.
déedéet bu leen ma fitnaal billaay dëgg laa wax dëgg rek laa wax. waxoo benn dëgg yow mii danga ñuy fen. dëgg bu wér laa leen wax fenuma leen benn yoon. li wér te wóor mooy garab googu ngeen dagg moo daan xelal xale bi. léegi lan moo waral xale bi di dund ba léegi rek la ma romb sàmmi ba ñëw ak ay nagam. pitax mu ndaw mi rek moo koy xelal. déedéet loolu du dëgg. loolu mooy dëgg. léegi bàyyi leen ma man ci sama wàllu bopp ma rey pitax mu ndaw mi. loolu de mooy li gën ci yow lu ko may ñun suñu wàllu bopp ñooy dajaloo daldi lay rey. noonu nag la njaberkat bi daldi ŋàbbee fetalam ngir wër ci àll bi fas yéene rëbb li nga xam ne mooy pitax mu ndaw mi ngir fu mu dajeek moom daldi koy rey. waaye dox na lu sore garab gu ne mu taxaw fa walla wu mu jàpp ne pitax ma mën na faa taxaw rek moom rëbbkat bi wër na ko wër ba sonn gisul pitax mi xool gauche xool droite gisul dara mu jaaxle lool nag. waa ana pitax mu ndaw mi. waaw kay ma nga nele. an la fan la pitax mu ndaw mi jaar. nuyu naa leen sama gaay gisagoo leen njaberkat bi ba léegi. gisaguñ ko ba léegi de. diirub ñaari ay bés amuñu benn xabaar ci moom. waaw kay njaberkat baa nga ne di ñëw sax. moom la kay. noonu nag la njaberkat bi ñëwee di waxtu naan yow pitax bi dama lay rey wala nan laa lay def yaa may rey wala maa lay rey daldi tiire. yow pitax bi man maa lay rey wala yow yaa may rey daldi tiire. di dox nag ci ngelaw di waxtu di tiire. ñoom nag ñu jaaxle bi ñu gisee njaberkat bi ak melokaanam boobu nga xam ne moom lijjantiwu leen faalewu leen mel ni ku leen xamul. ndaw si ne waa njaberkat bi moom lan moo ko dal lu muy waxtu di tiire ci ngelaw nii. waa ji ne xam nga lan moo xew kii dafa dof. ñu ne dof mu ne waaw tàqali ko nag sagoom de moo tax muy tiire ci kaw di waxtu. lii nag màndarga bi wane ne échec na kon moom mënta rey pitax mi kon ñun sunu mission bi ñu doon dox yépp day échec. ndaw si ne affaire dof moom bu ci naree am ma wan leen ginnaaw dem sama yoon. noonu la daal di wane ginnaaw. beneen waa ji yambara ji daal di ne sa waay ndaw si li mu wax dëgg la de nañu daw dem. noonu lañu moom la dawee dem. waa ji nag jaaxle lool moom mi nga xam ne moo nekkoon chef de gang bi xalaat xam ne daal ci échec la jëm. comme seen jabarkat bi ñu yaakaaroon dof na daw gaaw daw ca ba ngay ami tànk. waaye pitax moomu ñu doon jéem a rey mujj leen ëpp bopp ñoom ñëpp ba tax na bi ñuy demee une semaine njabarkat boobu dafa mujj dof nangi faaw daw kenn gisatu ko mu dugg àll bi di dàqanteeg njaay àll yi li mu doon def lépp ci ay activité mu mujj ko bàyyi. ñett ñu soxor ñooñu nag kenn ku jigéen kii dafa tolloon diggante di am doom dal di faatu. yeneen ñaar ña nag ñoom dañoo topp ki nga xam ne mooy njaberkat bi maanaam dañoo jékki-jékki rek futteeku daal di dof topp dëkk bi di wër di waxtu di wax ay njombe rek xamatuñu sax xale boobu di fàllu fàtte nañ ko. ndeysaan dafa mel ni daal ñoom yéene yu bon ji ñu yéene woon fàllu dafa dal di këpp seen kaw. noonu nag la xale boobu nga xam ne mooy fàllu moom des ca dex ga di xëy di laaj xalaat ki nga xam ne mooy picc mi moo koy jox xalaatam muy sàmm ay juram nekk ku oomal ku am alal lool nekk itam xale boo xam ne macha allah
lim bëggoon lépp am na ko li ko baayam dénkoon lépp sàmm na ko. lii nekkoon lépp bi ñu leen andiloon muy histoire Jirim Fàllu ak baayam ak waa dëkk bi. ñu jox leen dig daje beneen histoire di leen ñaan ngeen abonné incha allah jërë ngeen jëf.